salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaarawaat leen di leen fàttaliwaat rek yéen a ngi ci suñu seen YouTube bi di njariñul doomu aadama ñu fas yéene ñëwaat ci suñu beneen vidéo rek di njariñul sàkk sarax ak dimbalu doomu aadama maanaam sa mbokkum jullit maanaam ak doxu mbokk ak yooyu yëpp daal dinañ ci ñëw tey ak njariñam dana wax rek bala ñoo jaaree ci waxtaan bi di leen fàttali rek yéen ñu abonné gul ngeen dimbali ñu di abonné ndax dina yokku ak jàppandal ci liggéey bi ci loolu ngeen ñuy mën di jàppale te aimé vidéo yi ku ci am commentaire itam boo bëgg a laaj mën nga ko laaj ci biir commentaire yi incha allah rabbi luñ ci xam ne dinañ la ci tontu waaw njariñu sàkk sarax nag ak dimbali ab jullit ak jokko bokk na ci jëf yi gën a baax bu bis penc baax bu ñu tëralee siraat ci kaw sawara muy rëng-rëng yi ba ñëpp jàq te tiit yàlla dina digal benn malaaka ci malaaka yi moo woote ci kaw ba ñëpp dégg ko ne ana ñi daa liggéeyal jullit ñi ñu ne ko ñoo ngi nii ak ñi leen daa dimbali ñu ne ñoo ngi nii ak ñi daa sàkk sarax ñu ni ko ñoo ngi nii mu ni wéy leen tàbbi àjjana te deesu leen laaj dara kon loolu lu am njariñ la benn sarax rek des na ca tàbbal àjjana boroom kër ga ak soxnaam su ko doon liggéey ak seen surga ya ba ñu ko jox mu saraxe ko waaw maanaam benn sarax boobu des na ci tàbbal àjjana boroom kër ga ak soxna sa ko doon liggéeyal ak surga sa nga xamante ñoo nekk ci kër ga ñu jox leen ko ñoom ñu joxe sarax ba ñooñu ñëpp mën nañoo tàbbi àjjana ci sarax boobu beneen ba ca tegeet sarax dana fegal balaa ak deegu ñaaw dana fay merum yàlla ba tey dana far ay ñaawteef dina saafara ku tawat dina kiiral boroom ca bis penc ba maanaam dina ko keral daal bis penc nga xamante ni foofa maanaam bu yàlla wàccee jant bi ba mu tiim ruu yi bis booba sa saraxus ker rek sa keruk sarax rek moom moo fay am moom dina keral ca bis penc ba dana yokk wërsëg itam maanaam nga wut di liggéey di am di saraxe itam dina tax sa wërsëg dana yokk dana ko aar itam maanaam sa wërsëg dina ko aar maanaam ngay am wërsëg muy dem ak yooyu di dugg ci ay ndoxum ak yooyu yëpp sarax dina la ci musal dana woyofal isaab dina ko woyofal isaab nag buñ ko waxee mooy maanaam ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay ñaawteef ci àdduna ëllëg suñu boroom war leen a isaab pour woyofal ñaawteef yooyu waaw dana diisal balaa si yiw dana ko diisal dana yombal ci jéggi siraat waaw dana yëkkati ay daraja ca àjjana dana gërëm loo yàlla di merloo seytaane itam dina gërëm loo yàlla di merloo seytaane waaw ba tey ku man bis mu nekk nga sàkk sarax dara lu mu tuuti rek baax na donte nu wenn biskit la sax baax na waaye nag saraxe li muy baax am na yuñ cay tere bëgguñu kuy jox ab saay-saay koo xamante da nga koy sarax ab saay-saay koo xam ne da koy may ji yàlla wala dara loolu moom su bokkul ci liñ sopp ci sarax ak ku koy weesale fi nga féete fi nga nekkee maanaam nga dëkk ci koñ am ko fa yelloo sarax ba nga bàyyi ko fa yenu ko ba faneen di ko fa joxe loolu tamit soppuñu ko waaw koo xam ne nag moom amul lu mu sarax nga xam moom da ko amul moom lii rek moom doon na sarax ci moom ñaari rakkay yor sarax la ak subhanallahi sarax la alhamdulillahi sarax la ku jëm ci jàkka jéego bu ne sarax la
maanaam boo jëmee si jàkka jéego bi ngay dox jëm si jàkka ji loolu tamit day wecc ko sarax. waaw ak lan ak buub jàkk maanaam bale ko di ko setal foo toll loolu tamit bokk na ci sarax yi. ak lan ak taal fa ab làmp maanaam nga jëlul làmp taal ko ci jàkka ji loolu tamit dina wecc sarax. ak digle lu baax ak tere lu bon ak lépp lu nit joxe ngir ñongale ko ab deram rek lépp loo xam ne joxe na ko ngir ñongale ko ab deram moo xam ku koy dóor la wala ku koy xas loolu tamit dina wecc ko sarax. ak dindi luy lore ci aw yoon maanaam lu mel ne ay dëkk ak yooyu moo xam luy teq dara wala luy gaañe rek boo ko dindee ci aw yoon loolu tamit sarax la. ak wommat gumba loolu tamit day wecc ko sarax. ak nuyu sa mbokkum jullit wan ko mbégte ak dimbali ko ci aajoom ba mu faju loolu tamit dina wecc sarax. maanaam dimbali sa mbokkum jullit ci aajoom ba mu faju rek ak wan ko mbégte nuyoog moom daa wan ko mbégte wax dina ko mëggeel daal ak cofeel gu wér te dëggu maanaam loolu tamit bokk na ci liy wecc sarax. waaw ba tey it sa mbokkum jullit mu soxla dara te nga am ko nga abal ko loolu bokk na ci li nga xamante dina wecc sarax. muy teewoon dara daal loo xam ne yow am nga ko nga jël loola abal ko loola dina wecc ko sarax. ba tey ak maanaam ñaanal ko nga di ko ñaanal sa mbokkum jullit ñaanal ko aw yiw moo xam yiw la wala teraanga wala lu mënti doon rek loolu tamit bokk na ci li wecc sarax. waaw ak bu woppee nga seeti ko mbokkum jullit nga dëkkandoo ak moom muy sa dëkkandoo moo tollu ci diggante ay xat-xat yaramam jagadi nga yëkkati say jéego dem seeti ko jéego yooyu yëpp ak seeti nga ko seeti yëpp moom it dina wecc ko ab sarax ci ñi nga xamante ne amuñu luñ saraxe wala. ak bu woppee nga si ak maanaam ak yenn ko bu faatoo maanaam sa mbokkum jullit faatu nga bokk ci ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci jaat gi nga xam ne ñoom lañ ko yóbbu di ko defar ak yëpp daal loolu tam dina wecc ko sarax. ak topp ko maanaam même bu fekkee yéen tam nga ànd ak ñi nga xamante ne ni dañoo yenu néew bi yem di ko yóbbu fi ñu koy suulee nga ànd ak moom topp ko nga gunge ko ban denc ko ba dellusiwaat loolu tamit dina wecc ko sarax. ak jëli ko bu faatoo maanaam nga jëli ko xamante ni maanaam tey dafa faatoo fële nga yor sa oto ñu ne la kaay jëli ko nga dem jëli ko loolu tamit dina wecc ko ab sarax. yooyu yëpp ñoo saraxe ñoo yem ab at kon loolu lañ leen indiloon ci sarax. incha allahu vidéo bi ci topp yaakaar naa dinañ ci ñëw ci jàng alquran maanaam jàng alquran ay njariñam ak ya nga xamante ne aju na ca muy ay sujjoot ak xeet yi muy àndal ak yooyu yëpp incha allahu rabbi vidéo yi ci topp dinañ ci ñëw dem neex na yàlla dina waxaat rek ngeen di woy di abonné wu te xam ne lu ci jub nag yàlla suñu borom la lu ci dëng mat rek doomu aadama la. waaw commentaire yaa ngi ci lépp lu leen ci lënt rek mën ngeen ko laaj ci commentaire incha allahu rabbi luñ ci xam ne dina leen ci tontu dem neex na yàlla. ñoo ngi siyaar waat di bëgg waat yëpp rek di leen wax rek di ñaanaat ngeen di wéy rek di abonné ndax abonné yi dina ñu jàppale ci liggéey bu baax a baax tey aimé vidéo yi te commentaire di leen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi